Touba Taïf Karo nekk fii ci Grand Yoff en face hôpital CTO Taïf Karo nag Jibi Bamba mooy gérant bi mbokk yi Touba Taïf Karo nag kenn dootu leen ko présenté ci biir réew mi lépp loo doon wër ci wàllu karo yu baax gaawal gaaw ñëw ci suñu biir place bi di Touba Taïf Karo nga mën fi fekk ay karo italien karo espagnol wala karo indien ngeen mën fi fekk ay karo poli 1,20 m pour seen ay salon wala salle de conférence ngeen mën fi fekk ay karo décoration yu amul fenn ay karo faïence pour seen ay cuisine wala seen toilette ay grès poli 60 ay plinthe wala ay baguette ba ci ay karo parquet lépp am na ci biir Taïf Karo ay karo espagnol 60 wala 40 marche escalier wala contre marche mbokk yi lépp loo soxla ci wàllu matériel sanitaire gaawal gaaw ñëw fii ci Taïf Karo li ci gën a neex mooy Taïf Karo defal client yi promo boo jëndee karo yooyu dem ci kër gi yépp fii ci Taïf Karo nee naa la matériel sanitaire ñoo la koy offrir defal la ko cadeau muy siège anglaise lavabo ba ci lépp luy taaral salle de bain waa Taïf Karo dañ la koy may moo xam kër gi nekk niveau 1 niveau 2 wala niveau 3 Taïf Karo nag am nañ beneen place bu nekk fii ci Cambérène sama mbokk yi yéen ñi nekk ci diaspora bi am seeni sànca fii ci Sénégal bëgg a karole seen kër ba mu mucc ayib adresse bi fii dong la ci Touba Taïf Karo gaawal jël suñu numéro téléphone 77 745 76 88 wala 76 923 33 85 ak Touba Taïf Karo ñooy number 1 ci wàllu jaay karo. acca gaay mi ngi noonu ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar ñooy fii nga xamante ne mooy Ngor comme ni nga ko defee woon ci Aliou Seye Junior tey ñu ngi si bëggale bu Ngor Papa Sow ñëw di ko jox ay séance d'entraînement mu nekk initiative bu rafet boo xamante ne Ibou Laye production moo ko initié ni ma ko mën a waxee keroog demoon nañ ci Aliou Seye Junior tey ñooy ci bëggale bu Ngor Papa Sow day ñëw ànd ak moom entraînement jox ko ay cours bi ko mu leen ëpp expérience Ibou Laye ngi nii promoteur baa ngi nii Ibou Laye. waaw maa ngi nii de. mais loo fiy def. kuy laxasu du ko def de. loo fiy def. ñoom ànd ak Papa Sow. Papa Sow defal ma teraanga bi xaaral ko bàyyi muy ñëw moom kese. ni ma ko defoon si Aliou Seye Junior ànd ak moom noonu laa ko defee si fële bu Ngor. lamb Papa Sow nga gunge si quoi. lamb léegi innovation la. promoteur bi chaque fois day ragal bu tëggee lamb di dem si ñaari mbër yi promoteur bu ko neexee sax mën na def open press ñaari mbër yëpp dara nekk. lamb moo war a dépassé fenn fi quoi dem fenn. lan moo waral nga ñëw fi. waaye moo tax moo ñëw fi waaye. mais tey le 29. te yomb na incha allah dina neex dina. maa ngi ñëw. ci lañ war a def ay exercice
Pare dinaa ko noq bu jàppee dafa jàppee dinaa ko noq mbër da bëri wax mënu bëri wax la mën daa am combat ñëw du ma ko daan ko kan ngay wax réparé bu ñëwee dinaa ko duma naa ko noq tapel la te li ma gàm di ma dëkku ah gis nga nga xool yow naa ko noq du mbër côté mystique ku cee mystique la loolu jot ak saa waay réparé ku cee mystique la comme ça tubaab bi def noonu lay def rajo bi réparé ku cee la du mbëru dara mystique lay dox si ki moom sax boobu mën ta am doole réparé doo mbër tëkku nit ñi instant fu mu toll fekk nga ma gàmm ma tëkku ma jëlee naa la ndox ma ko sa bopp def jël ma nga xool mais sabale yaa mën a tooñoo Sow ngi noonu di teg plo yi ndeysaan initiative bu rafet la ndeysaan bëgg laa ngi na la
bët bëgg la bu ngor cay lamb dañ koy jox ay cours rek ma xam ne du fekkee coono borom yenu bul def li yow laa ilaaha illallah fëgg la bul yenu papa fëgg la papa kilifa la ña ngay sato ñoom ñaar daw jël papa nag li forum la woon de song daw jël nang bëgga ngay bañ ay yàlla maa ngi gis bëre de maa ngi gis daw jël wax naa la forum la ay Papa Sow